njiitu waa ansaarullah tamit Abdul Malik al Xawsi muy Badruddin discours bi nga xam ne gudd na lool mu def ko tey xanaa nag dañ koy tënk rek ca yi nga xam ne moo ci ëpp solo muy daal 703 ci ay fan maanaam daal 703 jours daal jàll na ba Israël tàmbalee di def ñaawteef ci askanu Palestine bi ci diirub la 7 octobre xam naa kon lay tàmbali lim bii nii mu ñu nag lu ëpp 20 000 ci ay xale ak 12 000 ci ay jigéen ñoom ñëpp ñàkk nañu seen bakkan ci fitna bi nga xam ne Israël moo ngi koy def li toll ak 270 wala boog li toll ak 2700 ci ay famille daal Israël da leen a effacé ñoom ñëpp ci Gaza bépp kuréel nag wala boog képp koo xam ni yaa ngi nekk ci àdduna bi rek lii nii seede nga ko maanaam fekk nga ko te yow teg nga ci sa bët bu baax ni Israël moo ngi rey ñi nekk Gaza di ko jaaree sax ba ci ab xiif dinañ ci faat loolu ñëpp gis nañ ko waa kii nag ONU ñoo ngi wax rek waaye nag taxul dara soppiku ci musiba yi nga xam ne moo am fële ci Palestine aussi tamit yàq na jumtukaay yëpp ba 90% aussi tamit di bombardé ay hôpital ak ay jàkka ak ay école di tere xale yi ñu dem ci école yi jàngi mu ñu nag foofu ca Quds te muy Jérusalem comme daal maanaam bér boobu nim laale ci mbirum diine ci taarix loolu daal Israël moo ngi tàmbali di ko changé benn par benn maanaam daal bëgg kaa rek maanaam daal bëgg a dindi mboolem jeexit boo xam ni taarix saxal na ko ci Quds googu noonu mu ngi koy tàmbali di ko dindi benn par benn. nee na nag nan xam ni Israël moo ngi wër pexe mu nekk ngir daaneel masjidil Aqsa seen jumaa joogi daal Israël moo ngi wéy di wër pexe mu mën rek pour daaneel ko pour tabax seen tampon boobu nee nag loolu pexe comme daal mostie daal jug maanaam chaque jour rek moo ngi ci def ay pexe ngir daaneel ko. mu ni nag Israël daal moo ngi def ay mbir yu yaatu tamit foofu ca Syrie bokk na ca dugg sa biir ak te seen sud ba ak di fa jàpp ay nit ak di faray ak di violer seen espace aérien yi ak tamit nag nee na ginnaaw ba mu defee loolu yëpp tamit kilifa yi daal defuñu dara aussi tamit di jéem a xaatim ay accord daal wala boog di jéem a am ay déggoo seen diggante ak ñoom loolu daal musiba bu comme lii la musiba la bu rëy loolu sax nee na nag li xew Syrie daal dafa doy waar te tamit mbir la mu métti lool te tamit aussi mën na àgg ba Iraq ak Ordon ñaar réew yooyu noonu daal yooyu yëpp mbir yi mën na dem ba laal leen. nee na gis nañ Israël song na démb Qatar def fa ay jëf yu ñaaw nee nag fekk am réew moo xam ne réew mu moom boppam la daal am comme daal di dox ci ay droit wam am diggante bu baax ak réew yëpp yow nga dem fekk ko fa song ko te jotewu leen dara. mu ni nag songu gii dafay aju ci ñaari mbir mu ni nag nit ñi daal benn bi képp lañ gis mooy song gim songu ñiti Hamas yi foofu waaye loolu kese nekkul mbir mi waaye Israël dafa songu mbirum comme daal dafa songu ñiti Hamas yi benn bi tamit beneen bi dafa tourné songaat Qatar ci boppam. Israël nag mbooleem lu mu def ci ay songu njuumte la lu rëy waaye nag Israël dafa bëgg woon réewi arab yëpp ak golfe bi daal wax leen ni njuumteen lii mu dëkk comme daal njuumteen lii mu nekkee des na ko yaatal te aussi tamit du ci bàyyi kenn ñëpp des na leen song loolu yi moom la song bi mu song ci Qatar di firi nee na. aussi Israël dafay wane bu baax ni bàyyiwul benn réew xel amul benn réew boo xam ne Israël am na lenn lu mu lay rusé wala lenn loo xam daal bàyyi na ko xel ci yow saa yu la jekkoo rek def la ni muy def comme say morom. mu nit ba tey amul benn réewu arab wala boog benn réew daal si réewi arab yi daal boo xam ne jël na benn dogal ngir dagg digganteem ak Israël ngir lan ñaawteef bi nga xam ni moo ngi koy def fële ca Gaza ak Qatar ak Syrie ak Lubnaan ak Yemen amatul kenn koo xam ni jël nga ab dogal ngir dagg sa diggante ak moom si ñaawteef yii nii lan moo tax nag loolu. donte nag Israël songam yi daal daf see lajji daf see échec waaye nag def na artu bu rëy si réewi arab yi ak si réewi islam yi def na leen artu bu rëy